loolu ngay def ci TikTok yi tey bu ma ne la woon defal ñu ko ci Cheikh Ibra Fall ab minute yu ndaw rek loo ñuy wax. waaw Cheikh Ibrahima Fall moom boo ma ci def loo dinaa ci wax ndax li tax may wax ci Cheikh Ibra Fall du caagi ne damaa xam Cheikh Ibra Fall waaye daa am lu ma dégg ci Cheikh Ibra Fall ndax lan may dégg ci Cheikh Ibra Fall mooy mus nay xibaar ak njébbuloom bay wax ne yàlla mi ko moom moo ko ne Bamba moo la moom raasi ko jox ko say pexe. kon mel na ni Cheikh Ibra Fall laata moo ñëw Sëñ Tuubaa daa mat sëkk te suñu borom it du wax ak gone waaye keroog bi Sëñ Tuubaa di ñëw kër Cheikh Ibrahima Fall maam Saliou Fall mii rekk Cheikh Ibra Fall moo bokk ak Cheikh Ibra Fall benn lal bu ñu tëdd Sëñ Tuubaa daa ñëw ci maam Saliou Fall mii rekk ji ni ko ana sama mag ji Ibrahima Fall ne ko si xarit ba Ahmadou Mbacké nuyu na la maam Cheikh Ibra Fall xëy maam Saliou Fall wax ko Cheikh Ibra Fall dóor Saliou Fall ni ko baal di ma nax te yoonu ñaareel bi Sëñ Tuubaa ñëwaat ni maam Saliou Fall neel sama mag ji Ibrahima Fall si xarit ba Ahmadou Mbacké nuyu na la mu dóoraat ko ni ko baal di ma nax waaye ca yoonu ñettal bi Cheikh Ibra Fall da ko ne bu ñëwatee ne bind bàyyi fi keroog bi Sëñ Tuubaa ñëwee ci maam Saliou Fall ne ko ana sa mag ji Ibrahima Fall nee ko sa xarit ba Ahmadou Mbacké nuyu na la mu ne ko nee na nga bind bàyyi fi Sëñ Tuubaa bind ba fa maam Saliou Fall wut ab këll këpp ci mbind ma bi Cheikh Ibra Fall xëyee mu ne ko sa xarit ba di Ahmadou Mbacké nuyu na la mu ne ko nee woon naa la ne bind bàyyi fi mu ne ko bind na ba fi maam Cheikh Ibra Fall nee na bi ma këppee këll ba sama bët daa sarba juróom-ñaareel bi suuf nee na ma tën ci kaw sama bët sarba juróom-ñaareel bi asamaan ma xam ni ka may wër ñëw na jamono maam Saliou Fall mii rakam moo ko ne demal Taïba Dakar soo demee Taïba Dakar di nga gis lu bokk ca moom ndax fekkat ku fa li jiitu waaye keroog bi Cheikh Ibra Fall ñëwee Taïba Dakar li mu xam ne sëñ Taïba Dakar mii kat du ki muy wër mooy lépp lu mu laaj sëñ Taïba Dakar sëñ Taïba da lay ubbi téere yi xool ko Cheikh Ibra Fall ni ki may wër nag du ci am njàngalee xamee pexe waaw ci ginnaaw nag sëñ Makhtar Touré ak sëñ Adama Gueye sëñ Makhtar Touré la sëriñ bi yónnee Cheikh Ibra Fall gis ko ni kii ma gis muy ñëw de leeru ka may wër mi may xeeñ ci moom keroog bi mu ñëwee nuyoo sëñ Makhtar Touré Cheikh Ibra Fall daa nuyoo ak moom ni ko ndongali damaa bëggoon nga jaay ma sa mbubb mi ci biir kat mun ko mbubb mi ci biir di mënu ma la ko jaay waaye mii ci kaw mën naa la ko jaay Cheikh Ibra Fall ni ko bëgguma mi ci kaw mi ci biir laa bëgg mu ne ko lu tax nga nungoo jënd mii ci biir te nungoo jënd mi ci kaw waaw Cheikh Ibra Fall ni ko lu tax nga nungu maa jaay mi ci kaw te mu nungoo maa jaay mi ci biir mu ne ko mii sama kilifa mu yónni jox ma ko Cheikh Ibra Fall ni ko boole maag sa kilifa googu mu ne ko am na ndongo lu ñëw ci ginnaaw su ñëwee dina la yóbbu mu sëñ Adama Gueye moo tax Cheikh Moussa Ka ni Makhtar Touré nga yónni Coor yónnee ko fa jëm Mbàkke Kajoor Cheikh Bamba yónni ko ci buur Cheikh Ibra topp cee pexe mu gis fa sëñ Adama Gueye sànni mbiram daal di ca ngoy mu war ko Bamba mu rëy sëriñ bi naa ko fa fexe waaye keroog bi sëñ Adama Gueye ñëwee ànd ak maam Cheikh Ibra Fall ngir yóbbu ko sëñ Tuubaa keroog bi ñu ñëwee dañoo jàpp ne ku wéradi la waaye sëñ Adama Gueye daa ñëw nuyu sëriñ bi ni ko Adama mu ne ko Mbakke mu ne ko amul ndongo la àndal de mu ne ko am na ko ma àndal waaye daa mel ni daa nuroo di ku de sëriñ bi ni ko wool ma ko waaw keroog bi Cheikh Ibra Fall ñëwee jub sëñ Tuubaa di ko wut si sëñ Tuubaa daa xool Cheikh Ibra Fall ba yàgg mu ne almisbah xoolal lampe bii ñëw mag ñi dem di wërub lampe sëñ Tuubaa ni lampe baa ngi ni mooy leeral li ma sama borom di yónni waaye keroog bi Cheikh Ibra Fall ñëwee di waxante sëriñ bi da koo laaj ni ko ndongole ana looy wut mu ne ko àgg ci yàlla taman maa yeggale lay seet sëriñ bi ni ko ndongole nga ni lan mu ne ko dama ni ko àgg ci yàlla taman maa yeggale lay seet sëñ Tuubaa ni ko yàlla moom nga ni moom ngay seet bu ma xamoon fu mu nekk doomam fekk Cheikh Ibra Fall ni ko wëruma ko ci réer damaa topp tànkam ba mu dugg sa kër gi dama wonee nu ma jaar ma jàll ni ko Ahmadou su ma leen fekkul woon te fekk fi sa xabru dinaa fi sax ba am ngërëmal yàlla waaye Cheikh Ibra Fall daa mel ni li wax sëñ Tuubaa daa def àll sëriñ bi ni ko ndongole de daa mel ni dana yem pas-pas ndax Muhammadu Rasulullaah de su ma fekkul woon benn jeexantal lu dul asamaan si moo ko daan tiim wéeru ak bidi bi la daan romb dinaa fi sax ba am ngërëm waaye li nga bëgg ku ko bëgg du am ci àdduna lu toll ni conkorub kawar Cheikh Ibra Fall ni ko Mbàkke bëgguma pepp suuf sëñ Tuubaa ni ko loo fi amul ci yow la mun ko lu ma fi ñàkk yaa ma ko yéenewul sëriñ bi sànni ko xepp ko ak bag ba moo tax Cheikh Ibra Fall daana wax ne adoom maa xam le woon naka la ba ñëpp xam naka la te su ma romboon ab dawkat mënu ci la bokk naa xamal naka la ku am na ma gërëm ku ñàkk na ma xarab ku du kuy séddale sañu wax boobu baat tubaarkàlla macha allah am na solo lool jërëjëf sëñ Ibrahima Baye ci noonu la ñuy continuer rek demee ci lii di safar ñoo ngi ci weeru safar safar yi ñuy woote di ko def saa su nekk yow noo koy dundee ak naka nga ko gisee. waa safar gi moom danaa la ci wax loo xam ne ba ilaa yawmi diini amul ko mën a dindi nit ñi day nekk di li jaar-jaaru sëñ Tuubaa dañuy tàmbali sëñ Tuubaa ak soxna jaar kon ne loolu daa am lu ko jiitu li ko jiitu mooy Cheikh Omar Foutiyou Tall jóge na Fuuta Jalañ ñaar fukki fan ak juróom-ñett di wër pàkk bi ñu naan Touba xadd yi man la ko doon wër ci lu yàgg keroog ba mu ñëwee ba gis leeru Touba def ay xalwatoom sin borom mi aji bind ji moo ko xamal ni ko lii moomoo ko Ahmadoo ko moom mu ni naa jaar Mbàkke Bawol siyaar leen doog a dem Mbàkke Bawol gi sëñ Touba gane jamono ñeent buntu kër ñoo fa nekkoon mooy ñi sant Ñang ñi sant Jaatara ñi sant Busa ñi sant Mbàkke keroog bi Cheikh Omar Foutiyou Tall ñëwee dañ leen dafa am leer gu ma doon topp ba egsi fii de waa Mbàkke Bawol ni ko ñun de gis nañ leer gi ba nar a noonu tuxu Saalum wala ñu tox ci tafas Jolof
waaye dañoo xam ne fi ñu teg seen borom teg fi alxuraan teg fi xam-xam leer gi moom du génn mukk seen ñeenti buntu kër yi waaw Cheikh Omar Foutiyou Tall ni leen indi leen gone yi xam tàmbali noonu sutural seen bopp ma wax leen ki ci moom leer gi kan la wax na ne bi ñu indee xale yi ku ñëw mu xool ni du kii keroog bi sëñ Mame Mor Anta Sali ñëwee dañu kii mooy borom leer gi su ko moomutul mooy jur ki bi indi leer gi askan wi ñu naan Mbàkke keroog la sut ci mboolem askan yëpp waaye askan wi ñu naan Mbàkke moom askan yëpp ñoo tolloo waaye bisub keroog boobee la sut ci mboolem askan yëpp ci leen waxee nekk Mor Anta Sali kat bu mu jàng ci wenn askan wurul seen askan leer ga di fa des bu mu aawaloo ci wenn askan wurul seen askan leer ga di fa des nan ko yóbbu ci kër ga kat bala ko cat a jàpp sëñ Mame Mor Anta Sali waajuram moo ko jàng alxuraan ba mu peeg mboolem xam-xame waaye bi mu peegee xam-xam yëpp ba nga xamante ni waajuram mënu koo jàngalate ci lay déggante ku ni wax Mor Xujo Kumba ca kokki mooy maami sëñ Mourou Fat Xari ak sëñ Guy Géwal muy waajur sëñ Birina Sylla ci leen waxtaan ni nan dem Bambali ci sëñ Ahmadou Bamba Sall jànge fa sëñ Ahmadou Bamba Sall mi jàngal sëñ Mame Mor Anta Sali xam-xamam Tayba bépp la ko jëlee woon sëñ Tayba xam-xamam mi ngi ko jëlee woon Siin Laykan maam Siin Laykan mi sanc Siin ak maam Balla Paye mi sanc Lappe seen xam-xam ñu ngi ko jëlee woon ci Maxtaar Ndumbe mi sancoon kokki maam Maxtaar Ndumbe mi sanc kokki turu Muhammad bu sell moo ko fa indi xam-xamu na ko firim alxuraan moo tax sëñ Tuubaa nee na Seydou Samaan la woon waaye des koo xamul waaye keroog bi nga xamante ni dem nañ sëñ Ahmadou Bamba Sall jàng fa danoo ngacc sëñ Ahmadou Bamba Sall bam seen wicc wenn wàlli wu mag wu ñuy wax Mama Ndëri moo bàyyee koo ñoro ñëw ci sëñ Ahmadou Bamba Sall ni ko gis naa ñett ceeneer sa kër gi de ku raw morom ji nga ne ko kii mu ne ko ana ñooñu soo leen bëgg noonu xam nooy def mu ne ko da nga leen sant liggéeyu wanag suñu ma rombee man la kii ak kii la waaye keroog bi mu leen wooyee ci liggéeyu wanag bi ni leen damaa bëggoon ngeen defal ma sàq jiw wi ci wanag wi wax na ni keroog bi mu day liggéey sàq wi Mor Xujo Kumba moo ñëkk a ñëw romb mu ne ko ana la tudd mu ne ko Mor Xujo Kumba mu ne ko ana foo dëkk mu ne kokki njëkk isa mu ne ko yow de fépp fu alxuraan àgg sa sëriñ dana fa àgg sa barkeb sëriñ dana fa àgg nang ma ñaanal bi ma sëñ Mor Xujo Kumba jàllee sëñ Guy Géwal moo ñëw mu ne ko ana noo tudd mu ne ko Guy Géwal mu ne ko yow de fépp fu islam àgg sa sëriñ dana fa àgg sa barkeb sëriñ dana fa àgg nang ma ñaanal waaye bi sëñ Mame Mor Anta Sali ñëwee daa simi mbaxanaam nuyu ko ni ko ana noo tudd mu ne ko Mouhamadou ana foo dëkk mu ne ko Mbàkke ak Bawol mu ne ko yow de lii ma lay wax na nga ko jàpp lu jamono yàggadi nit ñëpp dina xeeb seenu taal ñëw si taal bi di ci jaaru waaye su boobaa bu ma fàtte nag ma ñaanal waaye daa defe ni loolee moom rek ko xam bi mu demee ñu ñëw tàggu Cheikh Ahmadou Bamba Sall ni ko ñu ngi dem mu ni mën ngeen a dem waaye Mor Anta Sali kat daa am benn téere bu ma bëgg mu yaxalal ma ko doog leen fekk si wax na ni keroog bi nga xam ne sëñ Mame Mor Anta Sali ñoom dem na wàcc fa sëñ Mame Mor Anta Sali Cheikh Ahmadou Bamba Sall da ko woo ba mu ñëw ni ko xam naa ne si askanu waajur la njëkk a wutale soxna soosé la may baax ay yaaram lay jur waaye bu ma tuddee seen i doom soxna si ñaareel bi bu ma tuddee taw ba ñaareelu doom bi saa bu gënee jamono ñetti karaw bi jaaw dina ne ci jëba kooku soo ma ko tuddee kenn du la sa tub ceneer kooku mooy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul yaakaar jàmm ñi loolee mooy Cheikh Bamba léppay baax léegi safar gi naka nga ko gisee ak noo ko jàngale waaw safar gi moom ni ñu ko gisee mooy sëriñ bi bu nu xamoon lam ca daj duñ ko wuti mukk di ko pukkare woo waaye ci biir daj gi mu ko daj moom Ahmadou moo ne su ñëwati na ngeen ma ci sant yàlla la tàmbalee ci ginaar ba ci gëréem mu wax di xaratu yow ma sabhi saamini asar li xidmatil muxtaari fii shahri safar waaye safar gi képp koo xamante ne da koy woote xam nga sëñ Saliou dafa ne ak cant bu demul ba ñu koy mbéngaleeg pukkare cant ga des na te dañ ni màggal gi tamit bu ñu demul ba ñu jël yàpp yi di ko jël ci kii mu mel ni naa fi gerte ci kaw tali yi màggal gi des na te jàpp na ni li Serigne Saliou wax ñun te ñëwagul loola la ñu gëm loola la ñu gën a gëm li Serigne Saliou wax mu ñëw muy keroog bi Serigne bi déparé te subaam su métti sa dafa xalwa mu dugg ci jàkkee Daaru Xudoos Rasulullah feeñu Sëñ Tuubaa ni ko Ahmadou li nga bëgg jafe na waaye soo xasee ba signé contrat bi dootoo delloo te ginnaaw dana la boole noonu islam lépp luñ man ci xeetu ñaawteef dina la ko teg natt bi war a dal sa kaw dina tolloog li mu aaye suratul baqara 285 aaya la ñaar téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom Ahmadou Bamba benn bu ci nekk moo gën a métti xar mooy fes te rendi woo ko da koo tegal ay sartu ni ko Ahmadou natt bi boo ko jëlee doo lekk ba regg doo naan ba mandi doo gersu doo wokkutu Sëñ Tuubaa ne d'accord naa ruugi yàlla ko moom waaye jom jéeg fi duweeg ngor gi attan na ko yonent bi ni ko Touba gii di ñaanal nga fi kaaraanga ba benn musiba mun la fi fekk mu ni kon ma génn Touba départ Mbàkke Bari dem Jolof yonent bi ne ko sa nijaay Sëriñ Bousso bi de daa bokk ci wàllu wi yàlla yi xam boo doon dem ci géej gi dana ci ñaan te bu ñaanee du am sëriñ bi ne nan bàyyi ba Sëriñ Bousso bi di wàcc liggéey mooy doo ko di départ dem ci géej gi waaye soo xalaatee keroog bi sëriñ bi départ ci subaam su metti sax maam Cerno Ibrahima ndaama la ca dëru borom bay teg ma xama bàyyi Cheikh Awa Balla ak Muudu Awa Balla Ibra Farñang ak Muudu Abib moom la Sëñ Tuubaa yónni woon ba mu ñëwee di ko nettali sëriñ bi ne ko Cerno mu ne ko Mbàkke mu ne ko dara jërumaa wax xorondong wi da ndox sa tànk bi maa ngi koy gis waaye keroog bi Sëñ Tuubaa di dem jël loxom bu tedd ba teg ko ci boppu Cheikh Modou Moussa jël beneen loxo ba teg ko ci boppu Cheikh Mamadou Fadilou ni leen dénk naa leen yàlla ak Rasulullah seen baay Cerno muñ leen tuuti ma dem te ñëw Cerno mu ne ko Mbàkke mu ne ko mbir mi toll na faaw ma dem dara mënatu koo lijjanti lu du yéen ñëpp ngeen toog am jàmm ma dem ci géej gi xeexe si terrain neutre su ma ñëwee ñëpp am jàmm mën a jàmmal islam Sëñ Tuubaa rëppatal fa sama jaar tundi jeewal
waaye jéewal gi sëñ Tuubaa jaar Iblis mi taxawoon waa diggante ba yàlla seen borom sëriñ bi nee na foofa la ñu xeexee ndax booba fekk na tubaab bi yebal lu tolloog 250 ci soldats Ismaïl ñuy wër sëñ Tuubaa ak seen argument sëriñ bi nee na keroog Iblis laa gis ci jëmmi boppam jëxëran nee na mu ne ma Ahmadou Bamba ma ne ko lan mooy sa mbir mu ne ma ku fi mos a ñëw di borom jamono man Iblis jërëloo ma ñëw damaa yónnee waaye yow man maay ñëwal sama bopp ndax yow la lislaam des ci espoir sëñ Tuubaa ne ko sama diggante yow kenn doyu ma ci ku dul yàlla sama borom waaye sëriñ bi nee na keroog ba nu róofam ak Iblis dama ko yëkkati ba ca kaw dóor ko ci suuf jóg jël sama tànk bi ni kon nii ci kawam mu ne ma wooy Ahmadou Bamba bàyyi ma soo ma bàyyee dootuñ amati affaire nee na ma sañ a bind ni ayasa mini leexu inda jéewali Iblis a isna daytoo bi yawale yàlla naagaloon Iblis ba mu perte mënatu day sama mbir sëriñ bi jóge jeewal dem kokki jóge kokki dem Louga jóge Louga dem Ndar jëf fa jëfam ju rëy ja sëñ Tuubaa ne keroog bi may ñëw Ndar waaye Ndar dañoo ragal tubaab ba ko gis tubaab da nga yàpp ne yaa malaaka la moo tax boo yore téere sëñ Tuubaa boobu ñuy wax ilhamu salaam sëriñ bi dajee bind wax ni wa min humo man in ay nasaraan yax si ba wa min malaaka rahman nee na keroog bi may ñëwee ñaar rakka la julli ni gees ni kan ma wóolu woon ci yéen sëñ Tuubaa nee na keroog góor na daa tiit ba rakka du Tuubaa ji di teppee ko nee na mu ne ma Ahmadou maa la wóolu woon ana mu dabbiral umuur maay lijjanti mbir yi sëñ Tuubaa nee na ma ni ñokkat mag ñi di ma téye naam Ahmadou jekkil léegi jotaay bi jeex tey ngaa jekk am na nu ngant mukk ma ne du ma am ngant mu nu bokkaale yàlla sama borom gouverneur ni may yàlla maa yor mbir yi sëñ Tuubaa ñëw jël baaraamam bu tedd ba te ko ci kas ko du gouverneur ni ko kasabta nga kan moo ne la yaa yàlla day sax dak te yow bala moo yàgg nga faat ba xam ne doo yàlla sëriñ bi jugee jeewal dem kokki jugee kokki dem Louga jugee Louga dem Ndar waaye bi fa jugee sëñ Tuubaa Dakar la ñëwaat Dakar gii la sëñ Tuubaa embarqué dem ci géej gi julli géej gi ngeen dégg la 21 la ko sëñ Tuubaa def muy diggante Dakar ak Conakry sëriñ bi nee na keroog sëriñ Saliou nee na julli gi Moussa Fil la sëñ Tuubaa julli ndax keroog bi mu jugee Ndar ñëw Dakar koro ngatt nga lay indaale ñu ne ko Ahmadou bërëb bu neex a jaamoo yàlla ngi nii mu ci néegam bu xatam boobu sëriñ bi nee na keroog bi ma ñëwee ay rab ak i gobar laa fa fekk nee na bi ma tegee sama tànk rab gi daa bënn ba sar mënut a dellu ginnaaw ndax moo wax ni lil Moustapha nawaytu maay jëddudi sunnatoo xarawa inil Ahmadou Cheikh Ahmad Tidiane Sëriñ fekk na ko ak Abdoul Khadar may mamam bëgg koo dimbali sëriñ bi nee na lu ngeen ñëwee seen ndigal wala ndigalu sama borom ñu ni ko sama ndigal sëñ Tuubaa nee na lagg leen dellu ginnaaw yéen ñi jaam yéen a ko yëg masama ak sama borom mi leen bind ma wax na ni nis tuut soxna Jaaratulaay maam Mariama mi ndeyam moo jàpp te ñaari wagga yi ni ko Ahmadou wëyal ñii dañ lay fontoo nee na ba ma gerso muy soxna Jaaratulaay maam Mariama may sama ndey moo tax Cheikh Moussa ko ni ko boo defoon soq cuune doonu woon kii nu wóolu Bamba doj la xajul tim nen soxna Jaara leen wóolu waaye bi sëñ Tuubaa jugee Dakar nag la ñëw ci géej gi wax na ni keroog julli géej gi mi ngi ko defee ci diggante Dakar ak Conakry muy le 21 waxtu julli daa jot tubaab bi ni ko Ahmadou Bamba nee nga doo tooñ sa borom sëñ Tuubaa ni ko maa ko wax mu ne ko nee nga doo tooñ sa morom sëñ Tuubaa ni ko moromantewu ma génn waaye du ma leen tooñ ñu ne ko soo jullee seen borom da nga ñu tooñ waaye boo julli wu da nga tooñ yàlla sa borom sëñ Tuubaa wax na sëñ Mawlaay ba sëñ ko Mawlaay mu ne ko Mbàkke mu ne ko bi ma gisee ndox mi fuur ma xool bagg yi rabaloo laa xam ne géej gi dina ma téye nee na ma ne ñaatam sànni der ba ni wax sextu bi rabbil arshi ci si joodi wal afi yonente bi ni gees ni ma Ahmadou moo fàtte ma ni ma al Mustafa wallahu lil mawlidu safi julleem gu réy ga ba tollu ci si jot yàlla sin borom yebal Seydina Jibril ni ko watal Ahmadou Bamba su mu si joti waaye Cheikh Rafal lamp Abou Rijal lay mooy sa biga gu ma faal borom sëgg benn siggi benn tuxurang ma mat génni dëgg doole yàlla ji nee na la Jibril alayhi salatu wasalaam di gaaw fekk na ma dajale suufu Tuubaa ak suñu dëru salaam ron sama loxo Cheikh Bamba su joti moo tax Cheikh Moussa Ka ni ko yaa xam sëñ Bamba yaa xarañ daawoo wérante ko sëriñ bajj bi yaa bari njariñ waane wi yàgg nga ndax Ibrahima Fall am nga ngërëm am ay dërëm jël say dërëm jënday ngërëm loo mosa am tàbbal këram ay junni daal nga daan joxe Cheikh Rafal jox nga sëñ Bamba addiyee gëlëm yu safi ngurdu safi koom soldat sa yaa joxe sa doom ciy Fallu Fall am na ngërëm waaye Cheikh Mamadou Fadilou Fall mi doomi Cheikh Rafal keroog bi ko Cheikh Rafal joxee ndax boobu sëñ Tuubaa ni Fallu Mbàkke sëñ Fallu Mbàkke mi mesam la ne ko waajal dem ci ger ba Cheikh Rafal ne doom bismillah jàmm doomi Cheikh Bamba dana dem sama doom di fi des Fallu Fall waajal dem ci ger ba keroog bi sëñ Fallu Fall waajee jóge kër Cheikh jëm ci raayum njëriñ ba ànd ak mag ñi ak doomi Alaaji Malik danoo àndandoo di way naa ñoo ngi dem géej ngir Mbàkke Balla xamuñu ñu dem dee fa xamuñu dem dellu si dañuy dem géej ngir Mbàkke Balla yaay bul jooy bàyyi bul jaaxle ñoo ngi dem géej ngir Mbàkke Balla takkuñu téere naanuñu saafara dañuy dem géej ngir Mbàkke Balla waaye keroog ba mu demee ba des fa bi sëñ Fallou Fall demee ba des fa Cheikh Fall daa waxaat sëñ Ablaye Fall Ndar mi nga xam te moog sëñ Fallou Fall ñoo bokk wenn ndey ak wenn baay soxna Fall Fall Wade mooy seen waaju te Ndar da ko ne waajal demaat ci guerre bi waaye moom dem na ba di si toog di Cheikh Fall kooku mooy Cheikh Fall. macha allah kon ñu ngi lay jaajëfal sëñ Ibrahima lañ seet si woon tey mu joxe fi ay kàddu yu am solo xam naa seen émission liggéey bi mooy première numéro bi xam naa nga def ñaan rek ci kii bi site bi Gelor TV. waaw Gelor TV moom xanaa di leen ñaan rek seen borom barke lépp ci barke borom Touba ba lépp lu ngeen yóotu ci site bi te seen borom àggale ko. di wax mbokki taalibe bi xam dañuy màggal si nag li tax am murid du jug ci soj mooy ma ñam maanaam ma ñam moo waral murid du jug ci soj da nga yor benn kaasu café di ko naan benn waaye romb leen la ma ñam fekk daa soj
waaw wala yow di nga ñëw naan ba yàgg nga naa ko jëwriñ jàppal ñamal fekk na ngaa soj waaw moo tax daal bay ba ñu bàyyi ma ñam rek gan yu bari fi ndoo buñ fi jógee buñ ñibbee leen di soj nan bàyyi ma ñam kon sëñ Ibrahima joxe na bonus ma ñam ci soj bàyyi gars yi moytu leen ñam gi sëñ Ibrahima nee na ngeen bàyyi ko xel ngir moytandiku lii di soj kon sëñ Ibrahima ñu ngi lay jaajëfal xam naa ba jëmi jamono incha allah waaw jàmm xew